basuma mbare su ko non ko abidé combat bi am na fu muy toll ñun ñëpp foog nga isolé wu nekk sa bulle pour mën ko gérer combat bi foog ñu toll foo xam ne business waru ci am combat bi foog dañu toll foo xam ne masturbation intéressée waru ci am dañu toll foo xam ne masturbation politique waru ci am nit ki boo ko bëggut a topp c'est parce que li ngeen di xëccoo moo la ko gën a bëgg ku bëggut a topp Macky Sall ci li muy xëccoo ak ci li muy jaay dafa fekk ne yow xamoo enjeu politique yi xew xamoo fi réew mi toll xamoo fi affaire yi jëm ak xamoo fi ñu réunion bay préparer man dafa am dossier boo xam ne tant que Macky Sall jógee fi gaw ma ne élection moo ko ciy génne mooy dossier terrorisme bi lii nag dafa commencé ñaaw toll foo xam ñëpp naan bu fi nekkoon su fi nekkoon kon d'accord ngeen ne Sénégal ginnaaw Macky Sall benn góor a fi am Sonko te ñun loolu waroon nañ ko dépasser tey saay bu may wax booy dañ ma naan grand foo far man leen booy Sénégal laa far man Sénégal laa far te combat bi combat laaw la nañu moytu rek laaw bés bu laaw di yegsi ba fekk la si loo xam waru la si woon fekk di nga xam ne lépp dëgg la yéen commissaires yi bi laaw di yegsi ba fekk leen ci ay fen ñu suul la si di ngeen xam ni lépp dëgg la yéen diaspora pour la ñëpp war jàpp ci xeex bi xeexi laaw la laaw mooy lan suuf biñ ñuy suuli laaw dina mos a xëy rek dikkale ñu ñun ñëpp a ci yem ku muy dikkale yàlla na la laaw fekk ci lu baax Moussa Fall laaw mën na xëy dikkale la malgré li nga def Sénégal tool nañ ci guddi goo xam ne nii li ñu am ñun doog ko am joteeg suñu président ñëpp wax en faveur de l'opposition opposition bi léegi nag bëgg nekkat tellement hypocrite que li ñëpp wax dañuy bàyyi li ñëpp wax bëgg ko defee à la sénégalaisement mooy lan à l'hypocrisiement réew ay naxembaay du ko yor réew ay deal du ko yor réew ay business du ko yor dinañ leen piéger waat ba ne leen kan moo bëggul jàmm Sonko mi nangul waxtaan ak Bassirou Diomaye Faye pourtant ñoom ñoo démarré jàmm jooju dinañ leen sottiwaat ndox bu tàng jëpp boo leen demee ci dialogue politique bi bés buñ duggee ci dialogue politique bii di ngeen matt seen loxo ëf dinañ yuuxu fuñ ko fogeewul contexte bi toll na foo xam ne Afrique de l'Ouest ci boppam moo bougé actuellement à cause de kii Macky Sall mais Afrique de l'Ouest ñoom bi ñu amee problème seeni imam seeni abbé seeni maam kimit seeni yaay seen papa seen doom ñëpp a jóg taxaw peuple bi askan wi moo jóg régleel boppam problème bi Russie doog a ñëw jàpp ci noonu la Mali demee nay leer rek Russie ñëwul jàppale Mali pour ñu génn si déedéet France jàppalewul Mali Amérique waxu ci kenn waxu ci c'est le peuple malien qui a compris et qui s'est délivré moo tax nee ngeen xeexu leen Macky day dem élection arrestation yee ngi continuer ci koo xam nee na leen day dem lan dialogue bi muy dugg si ne damay wàññi bi muy génn ne damay yokk ndax Sénégal lan amuti góor
te man leer na ma ne dënnu góor yàlla yi dënnu jigéen yi yegg na foo xam ne Sénégal xoola uf Sénégal tàkk dëkk bi tàkk jëppeet Macky Sall nag organiser élection yi mooy ñun Sénégal jarul woon kenn di judd dëgg rek a ma sonal Macky Sall organiser élection yi ngeen ànd ci ak moom ndax bëgg a poste ak bëgg a place di ngeen xam ne France mii ne ko organiser sa élection bu élection naree am dañuy xaar ba 5 jours ne leen élection day am ñitu Amadou Ba yi kese ñooy dem toog fi ñuy toog France fal seen candidat arrestation yi commencé na ñan la ñuy arrêté fiche yi ngeen yóbbu direction générale des élections seen représentant bureau de vote yi ñoom ñëpp commencé nañ leen arrêté si leen ma weddee dem leen wala laajte Kër Massar Pikine Guédiawaye di ngeen xam lu may wax depuis démb tribunal la ngi toj Baye Ndiaye gauche Baye Ndiaye droite Baye Ndiaye l'est Baye Ndiaye l'ouest wante li ma waxoon la ma ñëpp di fekk si tôt ou tard on va réclamer la démission de Macky Sall tôt ou tard c'est ce qui négocie nag teel leen génne si négociation bi Ousmane Sonko yéen ñi di négocier laay waxal teel leen génn si négociation bi vidéo te Ousmane Sonko yónnee na leen ay vidéo ba wax leen vidéo wu ni ñuy tegee candidat yi non vidéo combat final bi vidéo battle final bi Ousmane Sonko wax na ci nay leer de boo leen demee ba tollu co Macky Sall am na fitu ak am ñu koy jàppale si ginnaaw ngir mu reporter élection yi bu ko reporter nii ak nii ngeen di def waaye Macky Sall na fi jóge du ma dugg ci ay détails du ma dugg ci waxu Ousmane Sonko waa Pastef bu ñu ñemee bu fekkee nekkuñu ci négociation yi ñoo doon génne ay vidéo non ñaari vidéo génn te Sonko nee na leen vidéo yi bëri na léegi nañu tëb vidéo yëpp vidéo campagne bi nañu tëb yëpp teg vidéo battle final bi am na benn kilifa gu ma woo ne ma Ousmane Sonko sëriñ laak day gis lu gisul mën na ko déedéet mënoo dëkk Casamance doo xam li mënul xew mënoo am pureté jom ma def yenn yi doo voyager combat bi ku mënul toog di gis lu xew suba luñ la ci wax boo ko xamul màndul ku gëmul ne loo yàgg-yàgg kaaw laaw dina la fi fekk ñu def la ci kees jàggar la yóbbu balaa caag ñu ñibbil suñu bopp ku gëm ne Sénégal ñun ñoo ko moom ku gëm ne il a fallu ko ñu rey Lat Dior Diop pour tubaab xam ne moom Afrique ku gëm ne ñun premier intellectuel ku gëm ne Cheikh Anta Diop moo gën a taxaw ci àdduna ci jàng ci science ku ko gëm tey bu leen foog ne tubaab ñun la ñuy kaasal opinion internationale ñun la ñuy kaasal de déedéet dañu gis sagesse su sénégalais xam nga luy sagesse su sénégalais le silence qui règle ces problèmes ils ont vu que maintenant il y a plus de silence qui règle mais il y a une danse qui dérange au Sénégal c'est la danse qui dérange mais pas le silence Sénégal toll nañ foo xam ne ku génn ñu fokk wàllu ak xut bu zaman li ma leen waxoon 1996 le programme yàq xale yi démarré xool leen jamono ji yan xale yan genre xeetu xale ñoo fi nekk xonkal tuñ ak def lu nekk 1996 bi ñu jëlee fac médecine créé gynécologie jël ay góor yóbbu leen ñuy baaraam seeni yaay yóbbu leen ñuy baaraam yaay yi fa la problème bi amee góor bu nekk am sa jëkkër góor gu nekk takk sa jabar jël sa jabar di ko yóbbu ci góor comme yow mu simeeku taatu neen mu koy baaraam te yow nga ne julit nga ñu ne Sénégal di ko julit la ah suñu bëggee suñu xale yi xeex déedéet xale yooyu mun ñu am fit ndax dañoo sàcc seen i ndey tey doo leen am fit mënul nekk xale yi dugg ci kaso bi seen yaay gynécologue tiimu leen doo leen double corps injection pour passer nouvel ordre mondial bi ñàkkloo jom nit def nit di soumettre tubaab suñuy
culture suñu aada la yàq tubaab li baax si ñun lu tubaab cof li ñor si ñun li ñuy bañ loo loolu daan doon bañ bi loolu lu tubaab jël rocci sànni ndeyam. Ablaye Wade ñëw génnee jikko bi gën a sacré ci doomu aadama yàlla ne jullit mën na rey nit jullit mën na daan sàngara jullit mën na def Ablaye Wade ne leen jullit mën na fen jullit na ko def ay dóor jullit day dóor ba léegi Sénégal ku jóg saaga ku ne. Décision finale le 15 décembre élection du am. Élection du am le 15 décembre élection munta am le 15 décembre je signe je persiste. Macky Sall na fi jóge encore une fois Macky Sall na fi jóge Macky Sall na fi jóge booy yi dem leen carrément suba élèves yi à partir de 10 heures débrayage jarul dem ñibbi débrayage ñun ñëpp génn taxaw Macky Sall vu son âge vu promesse yi mu teg Macky Sall mënu fi jóge xam naa li may wax Macky Sall deretam mooy tuuru mu jóge fi Macky Sall dañ koy rey mu jóge fi mais du Macky Sall moo leen yéen bàyyi ak Sénégal ak li mu fi def Macky Sall xalaatu leen bàyyi ak Sénégal wala di def passation de service ak booy yi di dem balaa càkk ñu dóor ko bal mu wàcc ne 2 avril bi ñu rey ko mu jeex ñu jàll si leneen man nekkatuma ci ay calculu élection yéen jeunesse bi masla bu bëri moo tax discours Sonko di ngeen ko yéex a jot bii pas pourtant bii passé bi ñu ko waree génnee nañ ko de quand ça les arrange ils l'ont sorti mais moment bi pour bloquer discours Sonko yi ñu ne leen Macky Sall day dem dialogue dulkatu xaraa mata njaay yi fenkat yi ñëpp ñoo xam ne nag dañ leen di manipuler sans ñu xam ko commencé dialogue ce qui fait que bu discours Sonko génnee ne nañu xeex rek ñu ne voilà Sonko mooy va-t-en guerre bi. Vous avez vu comment ils ont piégé l'opposition dès le départ ne woon naa leen di ngeen dégg lu nekk di ngeen gis lu nekk ci Sonko président ci Bassirou président ci loolu yëpp dugg nañu ba déglu xelu gars yi natt seen force fu ñu toll natt seen détermination fu mu toll xam ne benn détermination rek a fi mën a am faxas moo tax ñu faxas élection yi. am nañu am conviction commencé nañ dugg Dakar ni pour dem manifester pour le Sénégal ndoxu glace bi buñ leen ko sottee tam moment yi tëj nañu làmmiñu Sonko ba pare de ci lan dulkat yëpp commencé nañ Macky Sall nee na négociation dialogue national c'était pour vous baiser c'était pour vous mettre mal à l'aise c'était pour vous wan leen ne Sonko fii vidéo mi bloqué nañ ko parce que vidéo yi lu ci des combat la aywa léegi wax rek ñëpp di ratatatatatat dañuy libéré Sonko waa léegi nag ku ñuy libéré ku ñu bëgg a dialogue national yóbbu le 15 décembre ba sa waa parti bokk am sëriñ yi bañ am sëriñ yi nangu multinationales yi bañ ñëpp bañ léegi yow Sonko nag yow la ñu nar a xoj léegi nag dootu mun a wax combat. keroog lundi biñ ne prip balaa coow li di jëm kaw jour bi Macky Sall defee déclaration tey Pastef boo leen mënoon tey communication samedi balaa 17h tey vidéo Sonko bi tey bu génnoon bii heure waxatuñu wax Macky Sall bay waxu assemblée nationale. combat da nga koy mën combat da nga koy ñeme combat da ngay ñeme terrain bi gars yi Ablaye Wade dañoo dab ma ndeyam ci koso bi noq ko noq yi metti pour mu nekk président gayen Macky Sall mi laaj leen ko ay jooy la daan mujjee pour nekk président yéen seen costume rafet yooyu bëgg a dialogue bëgg a kii ne non léegi d'accord nañ Sonko du nekk président bu dee Macky Sall mooy organiser soyez-en clair et net Macky Sall du organiser lu loo leen di gagné mënut a nekk il ne le fera jamais ni avec la France ni avec les États-Unis ni avec l'Union européenne ni avec la CEDEAO yéen da ngeen fàtte ne justice CEDEAO moo leen ni képp ku bokk si Pastef baaxoo xanaa da ngeen fàtte ne justice CEDEAO bu Côte d'Ivoire xanaa da ngeen fàtte juge bi leen ne baaxu leen ñooñu tey noo leen naan yéen da ngeen di dem élection yéen ngeen nangu te Amadou Ba du leen gagné yéen wér ngeen. Macky Sall nee na neex naqari état de siège gendarmerie bi dox na Boy Abdoulaye Sow moo jeune lieutenant Abdoulaye Sow moo jeune lieutenant de la gendarmerie dégg naa siège bi yaay booy bu bees bi ñu pistonné
Abdoulaye Sow booy régler sa pecc xam naa li ma lay wax t'as une très jeune famille ñëw naa sa buntu kër ba photo lépp yaa ngi foofu Pikine nga dëkk tali bees foofu ñëw naa ba filmer photo filmer naa sa jabar filmer say doom ak lépp téye garaawul xamal lu lees waxul man du ma ñëw di laay fii di parararari mais koo fi dóor ndey mbal ma rendi sa jabar rendi sa doom yow man maa la ko promettre yaa ne yaay remplacer Moussa Fall yow la ñuy promulguer tu vas assurer Macky Sall jusqu'en 2034 y a des gendarmes qui sont prêts pour assumer leur responsabilité face à vous def leen manière Denis Sassou Nguesso pour lan ñoom Dambo jóg na leen génn leen régler problème bi na fi Macky jóge xam naa lu may wax na fi Macky Sall jóge gars yi na fi Macky Sall jóge balaa ñu leen di duggal ci guuta goo xam ne doo leen ko mun rectifier mon général de brigade Yoro Kandé li ngeen di def nii xoola jël leen seen responsabilité déposer waa ji bu leen ñu jéem a def à la France sa boy bi muy def choc bi Ziguinchor fa la ma fekk sa doom bu góor bi muy def accident bi Ziguinchor fa nga ñëw bi nga duggee boo fa dof lu noonu ci la payi avertir ne la yaa tas seen village sa doom génn ak motom accidenté dee moo tax tey ñu joxaat la nii pour nga mate Casamance te yow waa sud nga yow Yoro Kandé Amina nag mu ngi fii sa doom bu jigéen mu ngi fii français su la neexee xoola porter plainte jël naa ko en repère fii biir France elle est à l'université non j'ai le pris en repère te mooy sa xol boo xamoon ci lu ma bokk da ngeen ni sacrifier doomu jàmbur yi Europe lañ nekk yàlla baax na mu des sama boy Jérôme Bandiaka ki lu la Macky Sall wax yaakaar ne loo ma wax ma def mooy sa Baye Fall ndax mystiquement daa am yoo leen bokk nee nga pare ngeen noo pare ngeen nee ngeen peuple bi du xeex nee ngeen gars yi seen coow li dafa bëri rek moo tax ngeen di démantelé booy boo leen jàpp ne Baye Ndiaye tey tribunal ñu téye fa ay booy ne dañoo fekk seen portable 4000 euros man maa ko yónnee 11 mina shaytaan rajim PV booy dem leen calculer xaalis biñ ne maa ko yónnee booy allez voir demal calculer ñaata booy lañ jàpp entre lundi ak mercredi ngeen calculer somme bi ñu ngi si ay 27000 et quelques euros 27000 euros est-ce que 27000 euros mën na taal Sénégal commissaire foog ngeen respecté ñu 5 parents booy bi ñu ma woonaan non nee nañu yow yaa leen jox xaalis yow yaa leen yónnee xaalis kenn du wax lépp on passe suba génn leen man nii je ne vous le cache pas damay déplacer waat le maximum de jeunes mais pour marche pacifique ngeen ma woo nay leer de yéen politiciens yéen a ne marche pacifique ngeen di def man nag marche pacifique sécurité bi laa leen mun assurer ak GVG ndax man damay xeexare xeexation la xeexama la xeex man xeex laa gëm xam nga lu ma gëm xeex rey Macky laa gëm li ngeen gëm gaw ma ku bëgg a poste nag mën nga dem ci dialogue bi ñu bàyyi Macky Sall dem élection décembre 2026 ngeen defaat li ngeen defoon janvier 2027 ce qui fait que Macky Sall tam def 2 fois 7 ans loolooy deal bi xam nga loolu fan la juddoo li ma leen waxoon laa leen waxaat protocole de Massalikul Jinaan actuellement crise du Sénégal xam ngeen fu mu amee diggante Erdogan Abdoulaye Wade Alpha Condé Macky Sall Karim Wade fa la suñu réew tegu fu mu toll nii nekkatul ci loxo France moo tax Macky dëgër fu mu dëgër ndax xam na ne France mënulul dara Erdogan coow li daf leen jéggi coow li daf leen wër coow li politiciens yi nekkuñu ci rythme coow bi sommation interpellative yi nag pare leen ko su conseil constitutionnel waxee Macky Sall du ko respecté bu ko respecté wul yéen ñii di caravane ñëpp kenn dootu ko ci caravane Abdoulaye moo jeune lieutenant Sow yow mii dëkk Pikine temps yëpp yaa ngeen si caravane sëñ Moustapha Sy bi
agent BR yi nekk si ba dugg ngeen ci garde yi ba jege ngeen garde yi xam ngeen tuur yenn garde ba xam ngeen nu ngeen di jëlee candidat bi xam ngeen nu ngeen koy coppatee ci biir people bi arrêté ko te coow du am au cas où bu Moustapha Sy riposté da ngeen koy isolé tëj ko këram comme ni ngeen def Ousmane Sonko ce qui fait que dootul wax sëñ Moustapha loolu la gars yi parel yow pur du ma waxantu nag maa ngi ñëw di demati du ma waxantu coow li moo freiné coowu sëñ Moustapha Sy bi gars yi dugg nañ ci caravane bi carrément plus de 100 agents rax nañ leen ba raxaangaa gën leen gën affaire bi mais dugg nañ sa biir garde boobu garde gi am na ñoo xam ñu ngi fay ñëw di signalu di gëm lu sëñ Moustapha vérifiez bien yéen fexe leen ba am seeni nom de code yéen seen biir garde bi am leen nom de code boo xam yéen kese yéen a koy xam nit koo leen xamul warutul jege seen candidat je vous avertis Macky Sall ñàkk leen neutraliser moo tax mu bàyyi ñenn ñi di jàll nii ñàkk leen neutraliser ak ñàkk gum neutraliser conseil constitutionnel moo tax mu bàyyi affaire bi jàll nii mais boo leen bàyyee élection billahi boo leen demee si dialogue national ci dul national ngeen di mujjee ak day national ngeen di mujjee papa yi yaay yi moo tax ñu leen di ñaan pour suba ñàkk dajaloo fële erreur la ñàkk génn suba mat 1 million erreur la si loolu kese la Macky Sall suba rek lay déglu conseil constitutionnel it yéen lay déglu boo leen génnee mu wax dëgg boo leen génnul ñu topp li neex Macky Sall su boobaa nag yéen a xam armée nag bés bu defee coup d'état am tam yéen a xam may ñaanat di leen ñaan arrestation yi commencé na yéen avocats yi dem leen naat liggéey tey ñu ngi leen di woo ñoom may mun a busoog ñëpp dem naat leen jàpp si arrestation yi commencé na liste yi ngeen yóbbu DGE liste boo yooyu lañ nekk di jàpp de boo yooyu kuñ dajal si mbedd bi vérifier sa carte d'identité dañ lay jàpp état de siège gendarmerie bi suba dinaa leen yónnee 1er JV à partir de poste Médina jëm kaw Moussa Fall tëj na lépp ak booy Abdoulaye Diallo non ak booy Abdoulaye Sow du moins ku fa jàll na gars yi xeex la ñu pare ak yéen tam pare leen pour xeex jàppale leen ma civil yi ci combat bi téye nañu sama benn portable mais pur ak na ñëpp dajale man je vous envoie des commentaires man damay xeex patriote diaspora ku mën jënd pistolet am fëtti jënd pistolet am gëm-gëmu jënd arme jàkkaarloo Macky Sall am gëm-gëmu defaraat ndey cocktail molotov yi am gëm-gëmu bu ñu manifester bu ñu dóoree suñuy mag ñu génn fayul leen jàpp leen si combat bi yónnee leen ma booyu fii ils sont encore en vigueur si 06 05 59 96 00 ngir yàlla yónnee leen booy yi le maximum 0033 mooy indicatif bi yéen ñi nekk foofu Sénégal soxla maax yëpp sama numéro 0033 la 6 ngay def 05 59 96 00 jàpp leen si ñu jeexal combat bi Macky Sall mënul dem ba le 2 avril France di ñu muuroo di teg armem loolu laa leen di dawal wala di ñu tegal Amadou Mame Diop yooyu yëpp maa leen koy dawal hypothèse yee bëri teg yee bëri peuple bi dong moo mun continuer parce que ñoom lu ñu mën ci teg rek dañ naan si le peuple donc yéen ay force seen présence mooy suñu doole seen présence mooy doole Sénégal balaa laaw di ñu fekk si ñëpp nee nañ marche pacifique la du garaaw man soo ko film depuis 2 ans maa ngi koy kaas te bii pas moom je suis prêt jàppal leen ma si combat bi yónneel ma booy seeni moyens ñu déplacé wu guddi gi ñoom ñëpp dem place de la nation booy dañ leen di contrôler dañ leen di lépp mais dara yéen ñëpp génn leen dem place de la nation buñ leen di jàppee dañ leen di bàyyi moment yi Macky Sall n'est pas le président c'est pas lui qui dirige booy ñu jàpp yi dañ leen jiñ ay affaire moo tax mais ce n'est pas Macky qui dirige sortez bu ñu tëjee Dakar ngeen tëj fu leen neex en tout cas sortez fees leen jël ci péage beeg fépp point stratégique Dakar yëpp fees leen fa li laay war a suuli sortez Sénégal sortez libérez le peuple c'est vous libérez vous-même yéen a war a génn libérer seen bopp keneen waratu leen ñëw libérer Sénégal gëm ak yaqin la ñu woote basuma mbare